kañaan amul njëriñ mbokk yi. yàlla sédd nit ab cër nga ne du fi amee danga ci ñaaw te kenn mënta wañ loxob yàlla ba lim nar a def mu def ko faw ñu nangu nag ne cër yi yàlla koy séddal ku ne la nga am yàlla la ko jox ay sabab mën naa am waaye yàllaay joxe waaye kon lu waay am nañ ko yéene ku ne ci barab doon fa dara nañ ko nangul lim doon ku yilif nañ nangu ne mooy yilifee ki ñi yilif nangu ne dañ ko yilif suñ bëggee jàmm di am faaw ñu tëyoo suñ kanam barab bu ne ak jamono ju ne day am kilifa kilifteef googu nag saa bu ñu ko gàntoo ñun weddi nañ dogalub yàlla te weddi dogal yàlla nag nit du ci jëli njariñ kon faaw ñuy nangu loolu xam ne kañaan amul njariñ bari nag te yonent ay salaam waxoon na ragal naa jàngoro ja daloon xeet yi leen jiitu woon bañ faagaagal leen mu dal leen lool ñu ne ko mooy lan mu ne kañaan ak bambañeel moom laa leen moytuloo da ngeen xam ne mooy jàngoro ji yées ci yéen seen sama xeet ab jullit du añaan jullit du añaan lu moroomu am lu jaam bi am na ko ko yéene wa anna al fadla bi yadillah yuutihi man yasha wa anna al fadla bi yadillah yuutihi man yasha wallah